Salam alaikum, Talen Adiam, Sud de Qatar. La question de la sécurité nous union de plus en plus sur la place publique. Suñu waxtaan à Sénégalais pour la plupart suñ leen laajee ndax ñoo ngi ci sécurité am déet réponse bi di ñëw le plus souvent mooy déedéet. Li waral loolu nag mooy série de agressions et braquages yi cambriolage yi ñuy faral di gis ci dëkk bi mu nekk nag loo xamante ne de plus en plus dafa bari autorité nag ñu ngi def seen kem kàttan pour arrêter li mel. Mais force est de constater que ni situation bi moo ngi évoluer d'une façon boo xamante ne doy na waar. La dernière en date dafa am benn boutique boo xamante ne dañ koo daaji vers les coups de 3 heures à 4 heures du matin gars yi nag dañ ko def avec une foladeur boo xamante ne doy na waar. nañu dem seetaan vidéo bi ngir dasi jàggat mais balaa loolu ñu ngi leen ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi te it ngeen partage ko sur ce mën nañ dem.
Comme ñu gisee vidéo bi nii la demee gars yi en 7 minutes ubbi nañ place bi daal di dugg si biir bu duggee nag jël nañ fa aloon ko takkoo toog te it bàyyi ñu dara jël nañ fa ay gaz jël ay produits de consommation tamit mais premier constat bi ñu mën a def balaa dara moo di que ni place yu am na caméra de surveillance certes mais amul gardien mën nañ comprendre que ni propriétaire bi am moyen pour am gardien mais day baax comme soo amee foo xamante ni da nga faa éviter sa xalal da am koo xam ne da nga koy fay pour mu lay surveiller loolu su mënul nekk te day am porte yoo xamante ne dafay renforcer wu mais constat bii nii moo di porte yi dese naa am sécurité parce que canard yi muy utiliser dafa nekk ay canard yoo xamante ne dafa générique bëri na li nga koy gis ci marché bi te daji ko dafa nekk lu yomb il suffit que nga am benn clé de bûche wala benn weñ boo xam ne danga koy dugal ci diggante canard bi punt bi soo xëccee à force d'exercer da ngay canard bi day séddee lii nag lenn mooy solution bi nga wut canard boo xamante ne à granit lay doon. Canard yooyu nag dañoo am spécification boo xamante ne dafa dëgër teg si pour nga mun koo daji day doon lu jafe parce que pour nga mën a dugal veine bi pour mun see jot loolu dafay métti yooyu nag mooy li gën situation bi nag plongé na borom place bi dans une détresse pour métti bil maa yi nii ñu ngi leen di ñaan nag yéen appelé ngeen partager vidéo bi pour que ñëpp mun see jot sur ce ñu ngi waxante ba beneen ci Dakar